أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. barke Cheikhul Khadim. jërëjëf Serigne Touba est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moroo mantewul. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu. bokki Sénégal gépp bokki jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. di leen ziyaare kenn ku nekk noo ngi lay balaq di la balaq ni ko Cheikh Salihu daan waxe di balu ak tey bale di ñaan ci sama fas ci sama xol di ñaan ci sama làmmiñ nun ñëpp bokki jullit yi yàlla jéggal na suñuy rëcc-rëcc ci suñ digg ak moom ginnaaw buñ jéggalatu ci suñ biir ba noppi di ko santit nag te duñ ci tàyyi mukk muy boole gim nu boole Serigne Touba ndax loolu amul lenn lu ko mën a wecce am na lu ñu ci xam fii bu ëllëgee lay leer nañ lay gën a leer ci bopp ñépp di ñaan yàlla itam ndax ginnaaw nit rek la yàlla bind te léeg-léeg mu def ci coobareem nit day toog ba caag bu def lu ko neex ndax loolu da koo neex kon yàlla itam li muy def da koy neex kon noo ngi koy ñaan nag yàlla na bokk ci li koy neex moom yàlla na boole ci kiimaanam yi itam kartan na Cheikh Mouhamadou Mountakha aar ko sàmm ko guddalu faram may ko wér ba li muy mébét ci toolub lislaam bi ñu dénk Serigne Touba mu def ko nu ànd kook moom te day cee ngërëmu Serigne bi. noo ngi dellu di sant ñëpp di gërëm ñëpp téléphone yeeg jokkaloo yépp ci li nga xam ni ñu ngi koy defee fii ci Touba Mbakkel Mahrousa muy Saxum Touba seetu murit yi te dara taxul lu dul bëgg rekk soññi suñu bopp soññi bokki taalibe bi yépp ak bépp jullit boo xam ne bëgg ngaa jariñu te bëgg koo jariñoo kon noo ngi leen di sant di leen gërëm ci loolu. mel na ni ñu bari tàmbali nañ ko xam léegi te xamuñu ko woon muy ni noo ngi wéyal liggéey bi ci Saxum Touba ci YouTube bi waaye itam yeneen domaines yi nga xam ni bokkut ak communication nu ciy sant yàlla bu baax a baax. tey jii nag dañoo ñëw xaw ma nu ma koy tudde njàngat walla taxaw seetlu sax lañ koy def ab taxaw seetlu ci li Modou Lo Ndakaar doon def keroog ci dimanche ji ci Grand Théâtre loolu nag dinañ ci def ab taxaw seetlu boo xam ni noonu mu ko doon waxe ci lépp lu ñu war a sukkandiku rek ñuy sukkandiku ci xam-xam foofu rek la ñuy jaar mooy li nu jëkk a jàngat ci mbir yi mooy wax na ni Modou Lo wax na ni dañ ko doon diaboliser ci téereem bu mu bind di ko jaxaseeg réew mi ak niti diine yi def ci niti diine yi seen xel ak sénégalais yi ba tax ñu leen di xoole beneen bët bu bokkut ak li tax mu jóg. loolu nag li ma ci jëkk a jàngat mooy nit day bu demee ba tudde boppam kuy dund alxuraan ak sunna ànd ak mbooloo ni mooy jamaatul xuraan wa sunna di dund alxuraan ak sunna li ma jàpp de ci xam-xam walla li ma jàpp ci taxaw seetlu mooy képp kuy dund alxuraan ak sunna waroo wax lu nekkul waroo wax lu amul kuy dund alxuraan ak sunna maanaam looy wax lu ne da ngay fexe mu doon lu dëgg li tax ma wax loolu nag mooy téere bii nga xam ne mooy taqdisul asxaas nga xam ne bind na ko képp ku jàng arab te am ko walla képp ku jàng français walla leneen te njàngal la ko
moom nee na amul fenn fu mu ci waxee luy laal kilifa diine ci réew mi wala liñ ko ci tuumaal. téere bi nag sulliwaat na jeneen wax ngir loolu leer rek yaakaar naa am na ay télévision yu nekk ci réew mi ak i site internet damaa yaakaar ni woo nañ ko ay yoon ay boroomi xam-xam ay bokk ngir ñu toog face à face teg téere bi génne page par page ñi nga xam ne xool nañ ko jàng ko wax ni ko lii nga wax yaa ko wax mu wax leen lii waxuma ko. yaakaar naa loolu mooy gën toog ni li ñu wax ci téere bi ni maa ko wax waxuma ko. téere bi moom mi ngi fi te téere bi bis bu ñu ko traduiroon ci français kon kenn waxatu ko bis bu ñu ko traduire ci français te ku traduire ko walla iyaazu billah kon loolu bu nee léegi man waxuma ci loo xam ni moom lañ may tuumaal loolu duma ci nekk di polémique yéen ñépp a ngi may déglu di ma seetaan fexe leen ba am téere bi walla ngeen am ku ko am bu nee itam am na ñu ko jàng walla ñoo xam ni jàng ko nañ ko war a jàngee loolu day tegtale ni kon xëy na moom martabaam ci xam-xam egg na foo xam ni ñiy jàng arab seen martaba eggu fa ñi ko naq di ñëpp critiqué ko ñëpp ma jiital ci sëñ Mouhamad Kama Thiaw ak bokk yu bari gëm naa ni du leen dab ci làkku arab wala ñu tolloo ci du ñu ay jaahil ay savant lañu ay intellectuel hors pair lañu ci langue arabe kon bu jàppee ni moom dafa mën a bind arab yu kenn mënut a lire ba kenn mënu ko déggit loolu dana jaaxal ñu baree bari te nu ñu waxee ci biir noonu la ndax am na ñoo xam ne jànguñu ko wala buñ ko mënuñu koo jàng wala buñ ko jàngee nangam loolu jot naa ko seetlu ci wax ji man daal li ma jaaxal mooy weddi gi mu weddi li nekk ci téere bi te li loola mu ngi ci téere bi te it man nag li ci sama waru gat dinaa ko def fii ci Saxum Touba da leen ko topp rek bu soobee yàlla danaa ci indi yoo xam ne dama koy liir ni mu ko bindee ngeen dégg ko ngeen xam ndax woo ko wax wala waxu ko jooju wax noppi naa ci dinaa koy indi ay maqtaat léeg-léeg ma jël benn boo xam ne damay ñëw benn dong mën naa ko ci indi benn rek mu doy boo xam ne sax téléphone bi dadul mën a feeñ waaye kon ma indil leen ko boo xam ni wuute na ak li mu wax ni moom waxul mag ñi dara loolu kon dañu ci taxaw seetlu ci loolu jànge naa ci itam ci waxtaan wi mu doon def ci Grand Théâtre ni ndekete li nga xam ni moo jëm ci wàllu diine nit mën na cee sol mbubb wala mu du ci woote boo xam ni képp ku ko gis daat ne gongo ba rafetlu ko lool te du tee mu mën a jëfandikoo aaya ak xaddis ba mën caa réere laati loolu jàngi naa ko ci waaw maanaam nga xam ni kenn du la mën a am lenn lu mu lay xalaatal ci wàllu diine ni matoo li nga doon jàppee la koo xam ni ci biir loolu mu la jàppee nag nga sukkandiku ca ba gis-gis wu lëndëm woo xam ni kooka moom ci loolu lay sëkk maanaam daal jaar ci diine moo xam ci hadis wala ci aaya indi fii xëcc fii indi fii ba indi loo xam ni maanaam la ngay wax dana mën a am ñoo xam ni dana leen mën a réeral loolu mënees na ko cees doole ginnaaw loolu itam li ma ci gisaale mooy ci waxtaan wi Cheikhul Khadim mi nga xam ni moom ak i way juróom ginnaaw yàlla ci mbaaxu yàlla waroon na koo delloo njukkal bu ko neexee nag ci kaw bu ko neexee rek ak li nga xam ne mooy lu logique lu nit war a mën a jàpp rek muy man di moom nun ñépp war koo delloo njukkal màggal ko kañ ko bi mu yëkkatee kàddoom bay tudd Cheikh Ahmadou Bamba eggul sax ci Xaadimu Rasuul ci Cheikh Ahmadou Bamba la wax yem ci waaye li ma jaaxal mooy foofu nee naa tekk bi mu tuddee turam li mu wax ci sëriñ bi lépp matul 10 minutes wala 5 minutes lay tollool te nga ni Tuubaa nga dëkk ak li sëñ bi bind ak lim la jariñ ko say waajur ak fi mu la jaarale fépp ngay wax ci moom munoo wax sax ci lu toll ni munoo wax ci moom lu toll ni sax 1 heure de temps waaye 10 minutes sax matu ko loolu taxaw naa seetlu ko ci loolu nag mënees na ko mën naa am excuse ndax li mu bubboo ni moom lay woote muy li mu woote pas-pas bi muy woote di ko dox
ak it ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci biir théâtre grand théâtre am na foo xam ne du fa mën a sore ci sëriñ bi ndax nàmpataluñu leen ca loola te am na fu sëriñ bi moom boo ci duggee foo jaar wax li nga xam ni ñépp danañ ni ëskay te noonu it bu ca eggee fenn ba xóot ca genn xóot ga mën naa am mbooloo moom wala ñenn ñooñu nga xam ni li ànd ak moom dana am loo xam ni yëngatutu mën na ca am kon du mën a sori ci sëriñ bi loolu mënees na ko comprendre beneen bi ma jaaxal daal mooy ci biir waxtaan bi mu ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul xam na ni alxuraan ak sunna la doon dund moom la doon woote lu mu dajit moo tax mu daj ko nekk na it ci tool bu lislaam moom Sëriñ Tuubaa ba fam ca mën a yem ci kartanam déglu loolu wax ju baax wax ju yéeme nekk na ca ba fam ca mën a yem fa kartanam mën a yem ca lislaam wax ju doy waar Sëriñ Tuubaa demul ci kartanam ba fam ci mën a yem daa dem ba am ridar rahmaani ngërëmul yàlla du ku nekk ci tool di bay ba ci yàgg ni sonn na déedéet daa dem ba bay tool bi ba mu jeex mu bay tooli jàmbur ba am ngërëmul yàlla am ngërëmul yonent bi am ngërëmul awliyaullaahi waaw boo demee bind na ko waaye bu ko bindul it ñépp xam nañ ko ba jundullaahi alxaalibiina sant ko yàlla sant ko shakari nii ànd jamii jundihi waxuma gërëm de waaye da koo sant boole ci ndax Sëñ Tuubaa daa demoon ba ci yàgg ci biir lislaam mu tële def li mu mën lépp bàyyi loolu nag bu ko bëggee waxal ñi mu àndal ba noppi jàmm di ci am nun ñu dégg ko mi ngi koy waxe ci cadre sëñ bi kat bu ma nee daa dem ba fi mën a yem li ma ci jublu mooy ci déggin ñoom bañ fi nekkee amuñu woon yenn téere yi nga xam ni dañ leen tax a mën a continuer yenn téere sunna yi daawuñu ci jot ku dem ba taalifal sunna dàqa taalif ñoo doon bind téere sunna ya kooku lan moo koy des ci lislaam mais ci ñi nga xam ne seen dégg du gaaw pour Sénégal lambda bi wala Sénégal bi nga xam ne kii yam surtout moo wax ñépp dégg mooy dafa mel ni kon Sëñ Tuubaa dafa am lu mu tële woon ci liggéey bi mu doon liggéey ci lislaam xam nga luy weddi waxi Modou Lo ji mooy Sëriñ Tuubaa ni nit di jàngee ba am doctorat wala certificat wala brevet wala master ba agrégé noonu la Sëriñ Tuubaa def ci lislaam ba yàlla jox ko diplôme am maanaam Sëriñ Tuubaa dafa dem ci lislaam ba yàlla signal ko diplôme jox ko loolu mooy lan mooy 18 safar 18 safar bi ngeen di dégg ñu di ko màggal ci la yàlla jox Sëriñ Tuubaa diplôme am ni ko mi ngi nii li la taxoon a jóg lépp li nga siyante woon lépp def nga ko mu jot diplôme ci njaareem màggalu Tuubaa gi ngeen di def nii mooy firndeel ni moom la ko yàlla tegoon wàcc na wàccaale na kooku kon boo taxawee naan dem na ba fa mu ca mën a yem fa ca kartinam yem vraiment c'est manque d'honnêteté dëgg waaw Sëriñ Tuubaa daa bay ba bayaale ñeneen yemu ci yàlla dafa dem ba ci yàgg ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa matalee loolu yëpp nekkal fi gaa yu baax yëpp di liggéey dem ba egg ci wa jaala al islaama wal quraana wadiatayni lii wallahu ala ma naqulu wakilun yemu ci rek ñu gërëm ko de jox ko diplôme am de ndax diggam ak yàlla lam ci siyante woon de déedéet dafa dem ba yàlla dénk ko alquran ak lislaam wa jaala al islaama wal quraana wadiatayni lii wallahu ala ma naqulu wakilun te loolu dinaa ko leeral léegi bi ci topp mooy bi yaxfadil islaam xifdan lam yakun yàlla yow yaa moom lépp yaa sañ lépp Sëñ Tuubaa wax de yow yàlla yaa sañ yëpp yaa moom lépp maa ngi lay ñaan ci man mii sama jëmm ji ak sama liggéey bi nga jaarale ci ma wattu lislaam xeetu wattin woo xam ne kenn musu ko wattoo noonu loolu it dinaa ko leeral fii ma toog boobu mooy ban dem na ba ñu dénk ko lislaam yàlla suñu borom sant ko dara desewu ko lan moo tax nag mu wax loolu bërki dem rek résultat la ci dénk gi ñu ko dénk lislaam coronavirus ak nawet bii xool ngeen ni bi ñu defee bisu xasida
gëmal nag weddi lu la neex waxal mais sëñ bi loolu war nañ cee def sax ay table ronde yu bari ci àdduna bi ci Sénégal gii bi Sëriñ Muntaxa waxee ni nan ñaan yàlla sunu borom jaarale ko ci xasida yi nga xam ne ci yonent bi la jëm gis ngeen ni dem nañ ba pour la première fois ci Sénégal ba corona tàmbale bi léegi ñu am bis boo xam ni nee nañ 0 cas magal gën doon ci lépp waxale wu ma ko ba toftal ci gàmmu ga waaye nañ dem ci leneen bërki démb am na délégation bu jóge Côte d'Ivoire lu ñu wax nun de neenu jàppe woon yoonu murit soppi ko am na ci dem nañ bibliothèque ba dem université ba seeti Serigne Mountakha te dañoo dañ ay cadre di nit l'islam yu mag bu leen defee noonu rek noo xam l'islam ay ponkale l'islam ñëw délégation ñëpp gis nañ ko ci média yi ñu sant yéemu ci Serigne Touba ak autonomisation bi nga xam ne moom la def yoonu murit ba ñu demal seen bopp ci l'islam délégation imam yi Côte d'Ivoire yi fi ñëwoon njiit ña jiite islam ci Côte d'Ivoire bu ma bëggee wax nag li dénk gi ñu ko dénk gi ñu dénk Sëñ Tuubaa l'islam nag ak ñaan gi mu ñaan yàlla mu téye l'islam ni ko kenn téyewul loolu def na ko Makka ak Madina tëj nañ Kaaba ga kenn du tawaaf pour lan corona ñu ubbi jumaa yi Tuubaa bi yaxfadil islaama xefdan lam yakun kon Sëñ Tuubaa taxaw na foofu taxawaay boo xam ni wattu nañu lislaam sàmm nañu lislaam liñ ko dénkoon sàmm nañ ko sàmmeen woo xam ne kenn mosu ko ne sàmme ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax buñ ko koy dénk ci yonent bi lay jaar mooy jëriñam yàlla lislaam na wattuwu na sangewu ci man sange woo xam ne du musta am wax leen ma ba léegi am na jàkka yoo xam ne ba fi may wax yow ni amul benn jàkka bu ñu mës a tëj ci Tuubaa li corona bi metti kon loolu mooy loolu li ma leen wax bu dee nekk dénk gi ñu ko dénk lislaam sëñ bi fan ngeen ko ci gisee fan ngeen ko mas a gisee ay nit ñu bind téere kaamilu alxuraan ahlu quran wa sunna ñu bind alxuraan ci benn bés ay xale yu am fukki at ci benn bés Tuubaa gi ñaata xale ñoo fi bind kaamil ñaata xale ñoo fi mokkal pat an junni daara ak ñetti téeméer rek nangam kon bu leen dénk rek waaye rek Touba rek laa la wax de ak dëkk bu aju ci Touba nag ci Touba la bokk Daaru Salaam Daaru Muxti Poroxaan Sanusi Daaru Manaan dëkk yooyu yëpp boo limoon daara yooyu kon xam ni kii kuñ dénk alxuraan la waaye mujjewu ko mu réer puso bi boo bëggee nga dem ñii fi jóge ci Côte d'Ivoire barki démb institut islamique bi ñu bëgg a tabax fii ci Masalikul Jinaan ci dénk gi ñu ko dénk l'islam rek laa lay wax nga wax ma ban communauté ci àdduna bi fi mu toll nii mooy financé boppam automatiquement ci lu dara deful lu kenn deful dara loo xam ne mi ngi réaliser loo xam ne day jaaxal nit ñi damaa tëb université bi jumaa yi Tuuba jumaa yi Njaaréem Masalikul Jinaan sans compter jumaa yi nga xam ne tabax nañ ko ba sëñ Cheikh Saliou sax dama ni woon danaa ko tudde léegi boole ci sëñ Cheikh Juma benn nit sëñ Cheikh Juma sëñ Cheikh Saliou Mbàkke Bawol gii da nga koy gis dana jege milliard Parcelles Assainies Jannatu Mawa Mbuur foo rombe jàkka ji rek xam ni benn nit a ko tabax kooku kan la kenn ci taalibe Sëriñ Tuubaa muy sëñ Cheikh Saliou loolu exemple rek laay joxe ndax waxtu wi du ko maye kon li ma bëgg wax rek mooy dénk gi ñu ko dénk lislaam demal Poroxaan fan ngeen gisagun xale yu mel ne ku leen di formé ci jamono jii ñuy gis ay maam jaar ku leen di formé noonu kenn fan ngeen ko gisee kon kii ñu dénk lislaam jumaa yéeg lépp waaye demal ci majaalis yi nekk Touba ak yi aju ci Touba yépp te nekk Parcelles Assainies nekk feneen fu ne demal ci li Cheikh Saliou defar ci aw nit ñu dem Dakar tasaaroo ci biir réew mi di ubbi ay internat di jàngale di defaraat demal dem benn rek laay mën a tudd ndax kër gu ne mën naa fa tudd lu mel noonu bu dee borom xam-xam ci biir Touba ak yoonu murit jarul nu ci sori waxoon naa ko keroog noonu naa leen ñun ñëpp bokkoon jàngi ba ñëw mais bu fekkee ne am na ñoo xam ne dañoo am neneen la ñu doxale am na ñu jàngi woon ba ñu jëkk leen noppi dàq leen a jàng am na ñu mu ci tudd sax ñoo xam ne bokk nañ ci yeneen tarix sëñ Maodo Touré mu sëñ Adi Touré kan moo ko dàqoon a jàng kan moo ko gënoon dàq jaamu yàlla ragal yàlla Baba Lamine Niass nu nekk ndawoon ca Jidda
moom Cheikh Ibrahima Niass du ma mën a tudd ñëpp mais dama la jox rek exemple ñii ñëpp xanaa kon jànguñ ñoom sëñ Mamoun Mbakkeem sëñ Fallu wax naa ko keroog sëñ Aliou Mbakkeem sëñ Fallu ñeneen ak ñeneen boo demee Daaru Xuddus foo fi dugg kër goo fi dugg fekk fa ay diplômé hors pair yoo xam ne nga yaakaar sax diplôme dañuy toog di naan kafe di jaamu yàlla dem ca tool yi nekk ci liñ nekk soo leen gisee sax ah sëñ bi na nga def fekk na yow ki nga toogal mën na laa sax waaw du ngeen bëggati lu ëpp li defar nit kay mënut a weesu li bu ñu jógee ci loolu nag résultat yi mënu cee yem xam nga Sëriñ Tuubaa mi ngay wax ni dem na ba fam ca mën a yem ci lislaam waaye sunna la doon dund ak alxuraan moom la fi bàyyi boo ko xoolee nga xool sëñ Muntaxa li ma la ci jox exemple mooy woote jamono jii nu nekk ci yomb na ndax phénomène bii xew ba nit ñi di ko wax muy wahabi ak yooyu ci fanweeri at yi ñu weesu rek la waaye lu ko jiitu kenn déggu fi dara woote nag ci lislaam ak yomb na léegi waaye 1895 ak la ca topp waaw du ko jóg woote de du ko jóg woote jamono jii nag bu la neexee sax nga dem ba Palais Bourbon nga jàpp sikk mu Macron di woote te dara du la ci fekk bu la neexee nga dem ba Palais Bourbon Macron di nga jàpp sikk bi naan ko salli ala Muhammad te tuuti du la ci fekk léegi woote yomb na waaw yomb na lool kon loolu nañ ci bàyyi xel li ma ci jànge benn bi ci des mooy li ñuy wax ci sëriñ bi nii ñoom def nañ ci liñ man ak nit yi diine yi nekk Sénégal liñ bëgg a wax foofu mooy wane ni téere yi egsiwul woon ci ñoom loolu la leen bëgg a layale téere yi egsiwul woon ci ñoom moo tax fañ ca mën a yem lañ ci yem yan téere xanaa du Ibnu Taymiya yaa ngi ma la mënta wax koo xam ne dem nga ba téere yi yow waxuma la ko waaye yow yaa ngi taalifi téere yu raw yooya kooku nan lay ñàkkee téere baat boo tudd sunna loolu moo tax bàyyi xel la te taxaw naa seetlu ko ci ginnaaw loolu li nga wax ni Touba da nga bëgg léegi ñu wax la ku fi bëgg a dëkk ni nga fi war a dëkk ñu bind ko wane ko Touba kenn sañu fee bind dara amuñu lu ñu fi bind li ñu fiy bind mooy alxuraan ak sunna Cheikh Mouhamadul Mountakha bi fi nekk ak ku mën a du yàgg mukk bañ la ni Touba sar déedéet li nga wax kay njàngaleem sëriñ boobu nga wax ni alxuraan ak sunna la bu weesoo loolu nañ la wax niñ ko bëggee dañ lay laaj ku dem ba liggéeyal yàlla ba mu jox la diplôme muy 18 safar jox la nga ko doon laaj nga wëlbatikuwaat ne woote ni da ngay sant yàlla bis boobee yéen ngeen araamal ko def ko biddaa gàmmu ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen nanguwu leen ko kooku koy jàngaleem sëriñ bi la sëriñ bi li muy jàngale mooy màggal nañ màggal yow doo màggal àndoo ci màggal kon njàngaleem sëriñ bi ngay laaj mi ngi noonu gàmmu gi doo ko def kon njàngaleem sëriñ bi mi ngi laaj mi ngi noonu jërul sori am maa nag Tuubaa yoruñu nag lu fi nekk loo xam ne dañuy ñëw bindal la ni la lii diine ju bees la wala déedéet alxuraan ak sunna rek la ñuy dund li ci des nag lépp it génnul alxuraan ndax sukkur la sukkur ak màggal yonent bi loolu it mi ngi ci biir lislaam amul fenn fu ngeen ko mën a aramale wala fu ngeen ko mën a def bi daal ni ko waa ji doon waxee barki démb rek woote nga grand théâtre loo fa doon woote mbooloo fekk na la fa gis nañ fa li ngeen di wax lépp am na fa nit ñaa nga rang ne ngeen 7 heures ci suba lañ tàmbalee rang fii itam dañuy rang kon léegi li fi am mooy lii ngeen nekk bëgg naa ci waaye xaaral ma woote jël yi ñu doon daanu itam takk biir ba nga nee xoox dàqu ma dégg nañ li ñu doon wax loolu mooy li mu di def fi fittasu ak di ëskay ñëpp a ngi ko doon def ñu toogoon rang ba gis nañ ko woote bi ngay bañ ngir yàlla ñu sant ko yaa ngi doon woote foofa ñu fekk la fa bien que woote yi jutuwul dara loolu it mat na jàngat naa ko ci woote bi ngay wax ni woote na gàmm gi ñuy woote ak màggal gi ak yi nga xam ne dañ koy woote ngir yàlla yaa ngi doon woote foofu loolu sax ma tooñ la ci ndax looloo rek sant loo rek ñenn bokki loo yi moom du leen kii waaye yow ma wax la ko nee nga Modou Lo ndaxaar ma ni ma tooñ la ca digga dib looy rek
ndax dégg naa ngay wax biir ba ci yàgg nga ni borom njoowaan nga sëñ am sutu ngay wax waaw borom njoowaan nga borom chaise roulant bi rek chaise bi doon rouler nii nag chaise roulant bi nekkoon ci biir grand théâtre nag ak njoowaan a gën a jege sunna kat njoowaan moo gën a jege sunna chaise roulant te gis naa ab chaise bi doon rouler foofu ci biir grand théâtre ay chaise yi rouler waaw loolu amoon na fa man dama ko def nii rek ndax li ma doon leeral tax waaye maa ngi toog bu dee chaise roulant la rek damaa toog rek waaw waaye daal njoowaan gi daal yaakaar naa moo gën a jege sunna ab chaise roulant boo xam toog loolu yaakaar naa ko sëñ Lo ginnaaw loolu itam liñ ciy dolliwaat ci li ma taxaw seetlu mooy dëkk bi da nga wax ni dëkk bi ci nga bokk wax ni nga ci bokkee itam ni nga ci bokkee moom leer na wax nga ko sa waajur doon ab taalibe bi doon murit saadix di ku baax di ku sell nangul sëñ Tuubaa di sukk raam di joxe addiya ñu dugal muy def muy tere muy bàyyi li ngeen di wax naan bala maa dee ñu loo ma digal ma def ko loo ma tere mu bàyyi ko ña nga nekkaloon foofee la nga leen digal bien que tuuti lañ waaye yaa ngi doon digal ñuy def yaa ngi leen tere ñuy bàyyi kon nag fii Touba ni nga fi bokkee Touba du dëkk boo xam nit danaan bokkee naa fi nii ba buñ ko doon miraas tey nga mën cee am wàll sa waajur bu baax woowee ak sunu maam yooyu ñoom ñëpp ku ci nekk bi ngay ñëwoo fi woon gor bi bu fekkee ni gëstu nañ ko ba mu leer ni moom bokkoon na ci ñu doon gor Touba itam sa waajur tekkiwul ni dañoo bu ñu doon séddale Touba da cay amaat wàll li muy tekki mooy dafay nekkoon ñu di ko digal bu goree ba noppi toog ñu woo keneen mu gor ci kaw digal du loo xam ne association la wala entreprise bu ñu bokk ku ne am ci action déedéet ku ci nekk da ngaa ñëwoon boo noppee toog fee ñu gorloo keneen ci kaw digal yaa joxe woon sa bopp ci loo xam ne kenn forcé wu la ci mag ñu baax ñoo ñee nga xam ni yàlla nu yàlla taas seen barke waaye nag ci laa bokk jooju yi ngay wax du déedéet bokkut ak ci laa bokk joo xam bu ñu koy séddale fa force nga am ci part déedéet ahlu sunna wal jamaa itam muy lu baax ñépp ne ci di ci góorgóorlu yaakaar naa ni am na loo xam bu ñu koy wax war nañu ko waxee nen mooy lan mooy dawal sareet rek la fi indi woon waaye sëñ bi dawal sareet ak jaay ngooñ ak jaay këriñ ak ka nekk ca marché Ocass di jël xaalisam di ko jox ñoo xamante ni bii di ko joxe nit lan moo leen wutale maanaam jaay dawal sareet dafa araam maanaam nga nit ñëwoon na fi rek waaye dawal sareet moo la indi woon ci dëkk bi loolu yaakaar naa ni la fadl arabin ala ajami nit ku ñuul ak ku weex ak ku tuuteeg ku lafañ ak ku ami tànk ku amul tànk ñépp yaakaar naa buy wax ci diine googu ak xeebeel lay tege dawal sareet rek la fi indi woon ci kuy wax ci tur alxuraan ak sunna mel ni kii dawal sareet moom dadul nit wala dadul jullit kon loolu itam jar naa taxaw seetlu ndax du métier moo xam ne mel ni métier di ko gëm métier la rek ñàq ngir jariñu te teg ko ci lu dagan waaye yow dawal sareet la fi indi woon ci Touba moom kenn moomu ko kenn sañu cee wax lenn kenn rek ko moom muy Sëñ Touba lenn nit du ko ci revendiqué loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax li ñu wax itam ni nun ci jamaatu sunna ak alxuraan lañ bokk maanaam loolu wala tanaabazu bil alqaab mën na noo bañ a dugg foofu sax waaye ci gàttal rek dafay mel ni kon boo nee ibadur rahman foofu yàlla bi mu koy décrire di ko melal alladina yamshuna fil ardi wax lu wax yàlla moo jël qualifié ko am ñu qualifié noonu ne ibadur rahman kon loolu muy ahlu sunna wal jamaa itam alxuraan indiwu ko ni ñii mu déedéet li am mooy du tur woo xam ne yàlla moo ko dekk déedéet da nga ko tuddee sa bopp neel maa ngi jéem a jaar ci yoon woowu rek waaye du càgginu li ma bëgg wax mooy du càgginu da ngaa nekk ci loolu rek keneen du ca nekk dafa am ñu la ca jiitu ba noppi ci alxuraan ak sunna kon nit mënut a beddi ku ne nun nooy ahlu sunna wal jamaa ahlu sunna wal alxuraan nit mun ko wax parce que ñeneen ñi ci lañ nekk kon boo bëggee ber sa bopp yow mel ni yow yaay ñooñu rek loolu itam njuumte mënu ko weesul waaw kon loolu mat a bàyyi xel la beneen bi topp mooy ci li ma taxaw seetlu ci li nga wax ni lii lépp nag ci xam-xam la ñuy wax rek ak ni nga doon waxee ñu indi ko bi nga wax ni Tuubaa nga dëkk ci nga bokk waaw xanaa
jàpp naa ni war naa doon tey bi nga waxee ne da ngaa romb jumaa ji néewoo da ngaa jóge sa kër di julli si jumaa timis da ngaa romb jumaa ji tolloog timis di jot da nga faa romb tolloog timis di jot nga dugg ci biir ca la nga wax ci na nga ko waxee. kon yow xanaa ginnaaw Tuubaa nga di ko waree naa benn bis boo xam ne di nga jóge sa kër ñu julli si jumaa ajjuma xanaa war naa am benn bis boo xam ne di nga jóge sa kër waxuma waaye jóge sa kër julli si jumaa ci jumaa ji ñu gis la wala jeneen jumaa am tur bi moom day turu dëkk rek dëkk gi day aw tur rek loolu it mat na kon yow ñëwoon ngir julli si aj mais da nga faa romb tolloog julli di jot rek nga julli waaw ndax da ngeen romb dama romb ci jumaa ji tolloog timis di jot ma dugg fa waaw loolu kon mat naa bàyyi xel baax a baax leneen li nga xam moom laa ci waxaat cib tënk mooy li ma jàngat gis naa ni wax nga wax ju xaw a doy war te loolu xam nga ko dégg nga ko nee nga nit ñu baax ñi nekk ci dëkk bi adduna jaxasoo na ba Sénégal li ëpp ci nit ñi li ñuy wax mooy fii jàmm rek a fi am dara du fi xew nga ni li ëpp ci nit ñi Sénégal loolu la ñuy wax nee na yaa ñu ngi ko sukkandikoo ci nit ñu baax ñi fi tëdd kon nangu nga nit ñu baax tëdd na fi wala boog li nit ñi wax nga bëgg a dëgëral nee nga li ëpp ci nit ñi dañuy jàmm fi xew dara du fi xew ndax nit ñu baax ñu fi tëdd nga ne bu ñu sukkandiku ci loolu ndax réew yii nu wér gis nañ fi ay coup d'état baatu coup d'état lan moo ko ban rapport la am ak wax ji nga doon wax jëpp baatu coup d'état ban rapport la am ak li nga doon def lépp ci grand théâtre mais coup d'état mën naa am sax te du tee jàmm am Guinée barki démb def nañ coup d'état waaye dara turuwul barki démb Guinée def nañ coup d'état te dara turuwul yow nag yaa indi baatu coup d'état wane ni maanaam réew yi nu am na fi amati fi yow yaa ko indi band baa ngi fi ñëpp teg mën naa ko tegaat xëy na sax ñu dagg ko indi insha allah léegi nag li ma jaaxal mooy lan mooy rapport baatu coup d'état boo xam ne war naa mën a ëllëg ndax nee nga weddi nga yow ni mag ñu baax ñi fi tëdd léegi li nit ñi wax buñ ci sukkandiku ndax loolu mënut a warut a mën a tax coup d'état du fi am xam nga noonu nga sëñ Abdul Ahad waxoo ko dara waxu sëñ Fallu dara foofu di nga sëñ Abdul Ahad sëñ Alassane Sané nang ma tegal bande bi sëñ Abdul Ahad waxee léegi gëstu naa ko ba am ko fi mu waxee ni réew mii di Sénégal jàmm rek a fi am te képp ku fi bëgg indi leneen lu dul jàmm dana dal ci sa kaw daal di cay teg ni dama cee am lu ma leer dinaa leen tegal bande bi ngeen dégg. li leen xamal nag ni leen réew mi moom lu dul jàmm du fi am kenn mënu ko fi indi ku fa mën ay bëgg ko fi indi ay du la weesu loolu na leen wóor sëñ Tuubaa la génn ko jëkk tey loolu man mën naa koo xam am naa ci firnde yu ma leer yàlla na yàlla saxal ma leeral ci nit ñi lu bari li sëñ Abdul Ahad wax loolu man la concerné ak yow ak état ak opposition ñépp déglu leen ba wax si dañuy réew mii ku fi bëgg a indi waxul ni diw sàngama ko fi indi dañu ku ko fi bëgg a indi loola dina wëlbati ko daal ci sa kaw xam nga bu ñu ko waxee da ngay defe ni opposition ñoom ñooy jóg indi aw ay ci réew mi wala ci dëkk bi ñu xeex jaxasoo adduna déedéet wala nga yaakaar ni pouvoir la déedéet képp ku ko bëgg a def la wax par exemple opposition bu amoon lenn lu muy revendiquer te tegu ko ci yoon tegu ko ci tooñ gu ñu ko tooñ wala salfaañi gu ñu bëgg a salfaañi sart réew mi tegu ko ci loolu xanaa bëgg a jaxase réew mi rek bu boobaa ci opposition ba lépp dina dellu ci seen kaw te du tee Sénégal dem régime bii fi nekk itam bu fekkoon ne am na lenn lu mu bëgg a salfaañi ci sart réew mi wala lu mu bëgg a jaxase lu bëgg lu jaadu lu mbir mi garaaw dana këpp waat ci seen kaw ci régime bi keneen ku fi nekk itam nag kuréel goo mën a doon ci biir réew mi te bëgg a fee indi leneen lu jàmm nga xam ne yaa ko nas yaa ko prémédité yaa koy waaj mu wér leen loolu nga fi bëgg a indi waaye tegoo ko ci yoon loola dina wut ko dal sa kaw bu ko kenn moomale kenn sëñ bi dadi ku ko bëgg a def rek la wax nañ jéggi wax bu baax a baax bu opposition bi jógoon tey ni dañuy taal réew mi wala nangami nangam te teguñu ko ci loo xam ne dañ leen a tooñ wala dañ leen a bëgg a xoqatal wala dañ leen a xañ seen ak réew mi dara bu boobaa ci seen kaw lay ëpp waaye régime bi itam ñu yor réew mi itam bu ñu bëggoon a def lenn loo xam ne dëppawul ak charte réew mi bëgg a forcer dara wala bëgg ñu teg lu wër te jaadul loola day këpp waat ci seen kaw maa la wax loolu keneen ku mu doon it naka noonu loolu moom jàpp leen lii maa leen wax bind leen te denc waaw
am maa nag li nga xam ne moom moom ngeen jàppe aw du ay ndax fukki million ak juróom-benn aw ay mooy la xewoon ca Irak wala réew yi nga xam ne ñuy xeex ñaari fukki at duñ jeex loolu mooy ay woo xam ni kenn waaye réew moo xam ne léeg-léeg am lu ci xew fukki nit faatu nañ ci wala ñaari fukki nit wala nangam loola jeexaat loola jotewul ak li nga bëgg a wax yow nii leneen lu ne mën na fee xew déglu nag baax li ma la wax yaakaar naa ñi dégg olof dégg nañ fi may waxe bu baax a baax kon weddi nga wax joo xam ni liñ la wax ne la jàmm rek fi am jàmm rek fi am nag bu ëllëgee bu amee benn émeute wala ak li fi xewoon ci lu weesu mënoo ko tuddee déedéet loola mooy sunnatul xayaat lu toll ni mu réew am lu ci yëngu yenn saa yi daal dalaat ñàkk a dalu réew mooy réew moo xam ne fukki at ak juróom ñi ngay xeex bu dégg bëccëg réew ma kenn talatul dara loolu moom la ñuy tuddee loo xam ni jàmm amu fa waaye nag yenn saa yi xew yenn saa yi ay circonstances di ko waral loolu dëppawul ak fu jàmm ñàkk fu jàmm amul nga bàyyi xel lu wax waaye daal baatu coup d'état bi nga fi indi daal man jaaxal na ma lool waree ni bu kenn yaakaar ni loolu ñuy wax naan mag ñu baax ñaa ngi fi tëdd loolu waru ko mën a teyam loolu moom waris na koo jàngataat bu baax a baax te yaa ko wax ci sa mujjantalu waxtaan wi nga doon wax ginnaaw loolu itam am na loo xam ni mënees na ko cee taxaw seetlu waaw mooy waxoon naa ko léegi sax wax nga ci biir wax ji ba Cheikh Mouhamadou Mountakha wax nga ba egg te tuddoo nuyu ci dëkk bi nga dëkk nga ni nuyu ko sax defoo ko tuddoo ko benn yoon nuyu ko sëñ bi da nga ko mënut a bay tudd rek ngir ne nga doon waxee mais sëñ Mountakha sax tuddoo ko benn yoon waaye nag doo ko tudd ndax li ngay wax ni léegi waxoo sëriñ si dara li may wax man dama koy wax loo xam ne dëgg kenn mënu ko dindi am na jamono yoo xam ne am na benn xale bu fi firi benn bayitu sëñ Tuubaa nu mu ko wërte firee juum ca nga wëlbati ko yow teg cay wax yoo xam ni jëmale ko ci sëñ Mountakha mii keroog sëñ maam Thierno Mbacké taawub sëñ Mountakha sëñ Koso man mii la woo ban déggee wax ja yow Modou Lo yaa ko wax Ndakaar nu dem ca Masaalikul Jinaan woote fa point de presse man ak sëñ maam Thierno oustaz Cheikh Gueye sëñ Xalilum sëñ Moussa Absa te yow yaa waxoon wax ja kon boo nee waxoo sëriñ si dara xëy na le Sénégalais lambda yi nga doon jël discours bi leen ko waxal parce que waxoo woon ak borom xam-xam moom waxoo nag moom yow Sénégal masse stratégie de communication nga doon def de com ci nga sukkandiku bëgg a woon Sénégal yépp nii laa mel nii la ji doxee su ko defee nag message boobu bu jàllee te kenn leeralu ko loolu day daal di ami point mais du demee noonu waxoo woon ak borom yi xam-xam waxoo woon ak borom yi xel ñi nga doon waxal mooy Sénégalais yi nga xam ne bu ñu la xoolee déglu rek effectivement à 65% mën nga leen a convaincre waaye nag convaincre it laps de temps lay doon day dem ab diir rek daal dañaat waaye nag bu discours bi jàllee moom te leeraluñ ko moom am na ci ñoo xam ne dañ naan kii kat nangam ak nangam demeewul noonu. beneen bi topp attaque interpellé nga presse bi dañoo mel ni yëgaluñ ko seen yaram bi ma la wax ci sëñ Mountakha léegi dëkk bi it wax nga fi loo xam ni dinañ wax ijaabaat yi feeñ ci say wax maanaam li ci génn ci ay ijaabiyaat waaye dëkk bi moom nangu nga ni am na borom. loolu am nañ sañ-sañu te bu nu amuloon sañ-sañ bi wax daan ko jéem daan ko wuti fu ñu ko mën a jëlee fii ci dëkk bi moom kuñ fi gisati nga ni manifester loo xam ne jublu ñàkk jub Sëñ Tuubaa la loolu daañu ko faj waaye nag na seen xel daal duñ rey kenn duñ duma kenn waaye comme mën a doon ci fitna ju mën a tax boo ko dëgg rey ak duma fitna ju ca war rek daañu ko def waaw daañ toj sa kër daañu la génne. loolu nangu nga ko xam nga nit ni am na borom kon loolu leer na nañ leneen li nga xam nag moom laa bëgg a wax ci presse bi dinañ ko teg léegi nga xool da nga interpellé presse sénégalais bépp journaliste yi ne ana ngeen fu ngeen nekkoon maanaam bi liy xew ci gannaaw lu tax binduñu ci doxuñu mu mel ne presse bi ñoom ku yaakaar ni yeewuñu la jànguñu itam fekk na ñoom dañoo muus ba gën laa muus amul benn. xoolal tey toute la presse sénégalaise altine bi nga defee kii bi ci dimanche dañoo zappé waxtaanu grand théâtre dañ ko zappé waxuñu sax jëm ci nga xam ne fii jënax bu dee woon Kër Madiabel sax presse bi bind ko ne jënax dee na fa démb waaye li nga doon wax ni dañ ko zappé maanaam presse bi ci seen bopp ñoom la kenn mënut a nelawal xëy na nag am na ñu jàngul diine mais nag des intellectuels hors pair yu sérieux am nañ ci biir. loolu dinañ leen ko tegal léegi ngeen xool revue de presse bi ngeen xool presse bi dara du ngeen ko ci gis.
waxuma nag loo xam ne di nga fay nit mu ñëw site bi taxaw nangam ñu déedéet la presse ñiy bind nga xam ne ñoom dañuy bind ñoom di ànd ak seen xel yor xalima ñoom waaw xoolal li ñu bind waaw dañoo zappé dañoo won ginnaaw ndaje mi waxuñ ci dara te yaa ngi leen doon interpellé ci biir waxtaan wi far ñoom fax yéegaluñ ko seen yaram ñoom ñu nga ci leneen loolu it mat naa bàyyi xel bu baax a baax nga ko jàngate ci biir li ci ijaabiyaat nag mooy nangu nga ni woote yaa ngi woote jàmm waaye jàmm jiit nag da nga koo bëgg a aj ci ñeneen ñi maanaam ajoo ko ci yow ci ñeneen ma bëgg a wane ni ci ñeneen lay jógee déedéet demeewul noonu parce que boo analyser discours yépp ba mu jeex ci biir ci koy woote jàmm am na beneen façon bu mu waroon a gën a mën a wootee waaw kon loolu mat naa bàyyi xel saaga yi nga ñaawlu itam loolu dégg nañ ko doo saagaloo kenn waxoo kenn mu bind dara yooyu yëpp itam mënees na koo nangu kon bu fekkee ni demee na noonu te war a tey demee noonu waaw ginnaaw loolu ñi nekk Touba gi ngi ci tudd wan ni am nañu jóge Touba te ki doon wax ci tàmbali bi ni am nañu jóge Touba waaye tudd ci turu kenn loolu it na nga xam ne nag Touba gi nu nekk nu nee na mboolem ñi fi nekk ku ne nekk sañ nga lu la neex waaye nag làqatu ci suuf li nga wax it ni genn wàllu murit yi seqoo murit déedéet du Xuddaamul Xadim rek loolu def nga communication boobu mais jàllul de murit yoonu murit nga ko seqal loolu mooy li am nag kilifa ya nga wax ni woo nañ nag xam nga dit woo na ma rek moom loolu leerul mën naa am woo nañ la wala ñu la allahu alam ñu nangul la ni woo nañ la waaye ña lay woo ñoom war nañoo mën a manifesté wu nag te bañ a jéem a war sëñ Tuubaa ña fa teew itam te ñu Tuubaa lañ jógee te tudduñu seen tur loolu man sama ñàkk fayda du egg foofu man kay bu ma jógee Touba ba egg foofu nag te loolu tax maa jóg dama leen tudd leen man ci laa bokk nëbbatuwuma loolu manque d'honnêteté la ak lâcheté waaw loolu lâcheté la moom lu ñuy xawf waaw boo dee ba ànd ci dara da ngay fësal ni ànd naa ca loola te noonu nga ko waxee tamit ni genn wàll déedéet yoonu murid wépp ànd ci li sëñ am sa doon wax waaw mooy lan kenn ku ne nekkal ci li nga war a nekk loolu it woote boobu nga woote am na ijaabi man wér na ma ni fi ñu toll mboolem ba àddunay tukki bis ni ki tey li nga wax ci Grand Terre su fekkente ni bii continue ngeen di woote ci diine di wax li yàlla wax ak li yonent bi wax gaaruwaale nit ñi dañ ko xam fii ay nit fi nekk yu am dëgg boo jëlee benn aaya itam ni man aaya bi kat nit ñi tax may wax waaye dañuy xam ni diw sànga mooy tax te weesu ngeen loolu sax da ngeen dem ba ci yàgg ni duut baaraam ba nga xam ni lii moom diw tax ngay wax loolu même boo tuddul tur nit ñi xam nañ ni diw tax ngay wax am na loo wax ci biir wax ji loo xam ne bi sëñ Muntaxa wax na wax joo xam ni ku fi nekk ci biir dëkk bi def bëgg dañ la génne yow bi ngay wax ci biir am na loo xam ne da ngaa gaar wala sëñ bi loolu bu leer nañ mën naa teg ñaar yëpp nga gis waaw naan dañuy génne nit ñi dëkk bi ak nangam ak nangam kan moo fi waxoon loolu kon yooyu yëpp nag day ma taxaw seetlu léegi daal bu lii yëpp jàllee jàmm ji ngay woote li koy may nu am ko nun ñëpp nu yéene ko suñu bopp yéene la ko yéene ko ñëpp waaye xam-xam ku am jàngaleel ubbil say école yemal ci loola bu fekkee am nga compétence dëgg mooy yem ci li nga war a jàngale di ko jàngale ñu fekk la ca mais nga bañ a jóge foofu nag jàll ci leneen loo xam ni loolu mooy compétence loolu mooy kafaa waaye bu fekkee ne nga ko bëgg a defee diaboliser ak yàq ak lëndëmal xale nit ñi bu leen ne lee nekkuñ ci dëgg loolu du compétence waaw il faut être doué boo bëggee doué da ngay yem ci li nga xam ni moom lañ war a jàngale bil hikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billatii hiya ahsan jooju nga wax nga yem ci rek nag xool ba xam ak sa méthode d'éducation ku la ca fekk baax na waaye nag bëgg caa jaare pour nga amu aw nit surtout xale yi banlieue bi ak fenn fu ne ubbi fay école def lu ne pour lan bu ko defee léegi nga teel a def ci seen bopp loo xam ni ça n'a rien à voir avec la réalité loolu itam wax dëgg yàlla du honnêteté waaw kon loolu lañ ci bàyyi xel baax ñi nga xam dañuy wax ñi nga wax dañoo kilifa yi woo Touba itam nag dañ ca ànd ñun xam nañ dëkk bu baax
ku fi tuddoo borom xam-xam ci dëkk bi te mu sàqaf wala internet nekk fi buñ la waxee joxul te loolu bisa ngi ñëw boo xam ne ñëpp dañ ko xam waaw ñi dox ci suuf ba noppi di làq bisa ngi ñëw dañ ko xam lu leer laa leen wax bisa ngi ñëw ñoom ñëpp danañ feeñ ndax ñu ci bëri xam nañ leen du mbooloo mu bëri sax benn ñaar fukk ñett juróom waaye nag nañ xam ni waaw buñ demee fee mel ni ñoom foofu lañ bokk bu ñuy wax ci sëñ bi ak déedéet loolu itam nañ ko xam sëñ bi moom alxuraan ak sunna la woote taalibe dëgg bépp boo xam ne nekk nga fi nag ci biir Touba wala ci biir yoonu murit yor comportement boo xam ne loola waroo koo yor bala nga ko wax yóbbu murit loo ñun dinañ ko wax waaw képp koo xam ne bis ci la ndëkk guddeeg ba ceeg ci njàngale ba ci Saxum Touba wax taalibe bi laay leen biir ni leen sëñ bi bëggul lii màggal gi moo si weesu ak la ko jiitu sëñ Touba moom li mu fi bàyyi ak boo doon lim tey da ngay gis ñoo xam ne dañ lay xeeñ yàlla li ma sëñ Cheikh Amar yàlla na yàlla yokki leeram mu sëñ Ibnu Amar doon wax benn bis ma di ko tooñ ñi ko sëñ Cheikh yow damaa gis koo nekkal ba ci yàgg rek léeg-léeg ngeen nga abandonné ko bàyyi ko boycotté ko diw rek di ko tooñ noonu daraan fréquenté ju bari nag ci kilifa yeeg yooyu ak bokk yi ma ne ko sëñ Mamour sëñ Fallou mii moom gis naa ni boobu ba léegi moom mosoo koo boycotté waaw lu waral loolu sëñ Cheikh Amar ni ma xanaa di ma xeeñ yàlla rek nag xanaa di ma xeeñ yàlla rek li ma la wax fa rek mooy fii boo fi gisee ay xale fukki at ak juróom nekk ci jaamu yàlla goo xam ne doo ko gisee feneen jàng alxuraan jàng xasaayit naafila guddi sax dañ koy def Cheikh Bass yàlla na yàlla lafal cat te dimbal la boo dee topp Saxum Touba bi rek yaa ngi gis ab tuut tànk boo xam ni mi ngi yor daara di jàngal alxuraan ñu woo ko di ko def loo fii ab liggéey ci sàq bi muy Cheikh Bassirou Dieng moomu day ko topp boo xoolee nga xam ni gone gu tuuti waaw kon xam-xam yéen di wax ñooñu rek mën nañ leen a bàyyi ñu toog di wax di tontu waxuma nag tontu nag pour tontu pour di laa wax yéen a ngi koy gis guddi bëccëg ci toolum ndaw ñi mën ngeen koy topp mu ngi ci biir sàq bi ak émission yooyu mu def ak ñeneen nag dama la wax exemple laa woon rek kon la dëkk bii moom li fi nekk weesu na ko Côte d'Ivoire nga ne ñun dañoo am benn dynamique bu ñu nekk Côte d'Ivoire nga ne le sëñ baa ngi fay bëgg a taxawal loo xam ni ay milliards la Sëriñ Mountakha projet boo xam ni waa Côte d'Ivoire ak ña fa jege ñëpp sous région ba mën nañ ca jar bi muy am njàngale ab université wala maaxat ma ne murid leneen lañ tal waaw lépp lu yàlla di woote ña nga ci guddeeg bëccëg noppalootuñu waaw yenn rëcc yi nag ak yenn kii yaakaar naa ne koo jubbanti am na lu ko gën a ñor fab mën nga koo jubbanti de kenn terewul ni bu nit nekkee ci njuumte na nga ko jubbanti waaye nag bëgg a takk fiir nit ñi bëgg leen dundloo biddaa bëgg lu shirk loolu moo li nga xam ne moo te nekk li ci des nag moom maa ngi yem fii ak waxtaan wi rawuli bët bu soobee yàlla nan dem ba ci kanam li ma lay wax nan dem ba ci kanam rawuli bët waaw assage màggug yoonu murid gii ak nit ñi wuysee ak ñi joxe seen bopp Sëñ Tuubaa dama la ne waxuma la fii ak màggal doyul mais fii balaa màggal doyul da nga ci gis ak yokk goo xam ne ñëpp dañ waxuma Sénégal àdduna sépp dañ teg seen bët ci biirub Sëñ Tuubaa àdduna sépp laa la wax Makka ak Madina ak Égypte ak fépp bis bu ne di ngeen gis loo xam ni doo ko gis fenn fu dul Sëñ Tuubaa du demu nag wala xëccoo wala déet jaay déedéet Sëriñ Tuubaa da koo liggéey ba noppi liggéey ba continuer di wéy xale yépp màbb nañ jox ne seen bopp Sëñ Tuubaa xoolal ñi di niroo ko balaak ay xisbu yi xoolal gone yi nekk ci lycée yi léegi université yi foo dem gone yépp dëgg nañu seen bopp Sëñ Tuubaa kon nag li ci des mooy gunge leen rek moo ci des ku yaakaar nag mën ngaa dem ba il faut arrêter les rêves de quelques grands du monde xam nga loolu nit dee ko nit dee jàngi téere bi ci ak muy rêvé xarakatul islahiya nangam xarakat redressement diw sàngam ci réew sàngam moo fa changé lii moo fa def lii day am ñoo xam ne ñuy gént liir téere yooyu su ko defee mën nañoo gént fii Sëñ Tuubaa occupé na ko ba noppi terrain bi du nag xëccoo du dara li ma ko wax mooy li ci siraatal mustaqim ak jëm ci yàlla mënuñu ci dara yàlla moo xar xol yi def ci Sëñ Tuubaa kenn mënu ci dara li tax mu def ko yàlla defu ko ci nen danoo bëgg rek moom yàlla bëgg noo soowe moo tax mu xar suñ xol yi def ci Sëñ Tuubaa ndax c'est la solution kon Mbàkke Balla wàcc nga mujjewoo puso bu mu réer jërëjëf Mbàkke mujjewoo puso bu mu réer jërëjëf Mbàkke mujjewoo puso bu mu réer noonu nag noo war a góorgóorlu noonu murid yëpp lii defi la de du defi sax waaye ak soññee la lii xew nii ak soññee la ci noonu
ngir ñu xam sëriñ bi dëgg-dëgg li mu bëgg nu gën cee góorgóorlu ubbi daara yi ci àll bi dekkal ak tarbiya taalibe yi yéen itam ngeen joxe seen doom ñu yóbbu leen ci daara yi ñuy tarbiya yu takk der jàngal leen alxuraan jàngal leen xam-xam naka jëkk looloo fi am mais dama ni mbooloo mi yokkoon ni la war a yokkoo jël ko ne jébbal leen yàlla li sëñ Saliou doon wax nañ jël xale yi yóbbu leen ci àll bi ñu tarbiyee leen dama ne mi ngi am de bu leen defee lii tax dama ne mi ngi am mais na yokku na tar kilifa gu nekk sa doom yóbbu ko ci àll bi wutal ko daara na ko moom ñu daan defee te mi ngi am ba léegi waaw boo demee ci tool yi fekk ko fi fenn fu ne boo fa demee fekk ko fa kon lii ab soññe la ab soññe bu baax a baax a baax waaw mooy lan pour wane ni ñun ñëpp nan ngoy ci Sëñ Tuubaa la sëñ Blaat waxoon rek lépp a baax waaye ngoy na ci Sëñ Tuubaa du ko boole dara. asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf sëñ Alassane Sané jërëjëf.